yërmande suñu borom àgg na ci jaam boo xam ne dafa nekk ci xéewal ga sappu ci miirub la araaf bu gàtt boobu nga xam ne yowmal qiyaam ci la ñuy tër dee jox yont yàlla yaxya alayhi salaatu wasalaam paaka bu day ne xasab mu rendi ko sappu ci miir bu gàtt boobu seen benn waay xàmmewu ko sax kooka moom xàmmee ko ne ko eey sa waay yow de waay mas nga mar bis de romb suñu kër ma may la ndox nga naan mu settantal ko ne ah wax nga dëgg de mu ne ko waaw ndax mënuloo ma dimbali waaye mu ne ko na ma lay dimbali mu ne ko nga waxal ma sa borom rek gannaaw am nga ngërëmam ba mu dugal la ci teraanga ji waxal ma ko mu jéggal ma ci sa barke ah loolu de man wax dëgg yàlla waaye dimbali ma rek ah suñu borom kii de mas na ma may ndox fekk ma mar lool moom de dafa bëggoon ah nga baal ko mu ne ko na génn mu génn ñu naq ko ci juróom-ñaar fukki géej yu koy laabal ndax bu demee àjjana xet ga du sonal waa àjjana ñu dugal ko àjjana ñu ne nag kon jëmm ji bu nekkee ci dundam tuubu salaatu ala nabi wala bis bu ne nga jàng maraaxib jaalibatul maraaxib wala muwaahibu naafi wala bokk jazbul qulub wala genn xasida gu mu doon nga xam ne Sëriñ Tuubaa ko tagg yonent bi ndax am na njëriñ bari na lool tuyaaba ndax nee na suñu borom nee na ko lu dul alquran ak hadis saw bind ma ko gënal kon nag yaakaar naa ne jàng ko te am na ci xasida yoo xam ne yépp sax ñoddi la jañ la waaye xam ngeen ni mu ko séddalee ak yenn ci xasida yi nga xam ne dañ na nangam la gën a ci la gën a aay bari nañu ci duggee dana yaatu lool waaye jullit bi daal war na farlu ndax bu ëllëgee du bokk ci mu fàll sunu maanaam